أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq bool nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm niki ni ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbay Seck di ko ànd ak yéen an jaabirin radiyallahu anhu qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mathali wa mathalukum ka mathali rajulin awqada naaran fa jacala aljanaadibu walfaraashu yaqacna fiha wa huwa yadubbuhunna anha wa ana aaxidun bi hujadikum an innaar wa antum tafallatuuna min yaday rawaahu muslim. jaabir yàlla na yàlla dolli ko ngërëm nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mathali sama niral muy sama misaal wa mathalukum ak seen misaal ka mathali rajulin niki misaalum waay joj awqada naaran taal na sawara fa jaala te tàmbali aljanaadibu soccat ya wal faraasu ak befet ba yaqaana di tàbbi fiiha ca sawara sa wa huwa ta moom yadubbuhunna daa leen di dàq anha wali sawara sa wa ana aaxidun bi hujadikum taman aji jàpp la ci seeni ndigg anin naari wali sawara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aji jàpp la teela ci seeni ndigg anin naari wali sawara wa antum te yéen tafallatuuna da ngeen di jéem di rëcc min yadee ci samay loxo. bokk yi xadis la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ci misaal ni nga xamee ne moom la dikk indi ko diine di digle la nga xam ne moom la yàlla digle waaye tam teg ñu ci aw yoon woo xam ne bu ñu ca jaaree danañu mucc waaye mel ne yoon woowe dañu koy teggi waaye nag mu cay misaal ne day mel ne waay joo xam ne dafa taal sawara rek ku ne xam ne jamono dana toll foo xam ne boo taalee lu mel ne sawara da ngay gis gunóor yaak yooyu nañuy jóge di dem di ca tàbbi dina ko gisee rek ci jamono yi nga xam ne làmp boo taal da ngay gis da ca gunóor yooyu baree lool noonu itam lay demee ci sawara bu ko defee buñ ca tàbbee rek dañuy daal di loru bu ko defee moom mi nga xam ne taal na ko di jéem noo xam ne dana leen ko musale ci sawara soosee fexe ba duñ ca tàbbi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag noonee la taxawe ak nun xeet wi nga xam ne diine ji mu indi ngir woo ñu ci ñu jaar ci yoonu lislaam tegtal nu ko ba mu leer nañ waaye day mel ne dañu koy tegg googee nu koy teggi nag yonente bi moom ma nga jàpp ci suñuy ndigg ngir fexe ba ñu jaar ci yoon wi di nu xëcc ngir ñu jaar ci yoon wi te loola mooy tegtal gi munu tegtal yoonu lislaam wu jub xoj nu war cee jaar te suñu jaaree nekk ci yoonu mucc doon ñu mucc waaye nag day mel ne dañuy teggi di jéem a rëcc téye googe nga xam ne téenal ko suñuy ndigg ngir ñu jaar ci yoon dañuy jéem a rëcc ga nag mooy teggi yoon wa la nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi duñu ca jaar waaye dañuy koy teggi bu ko defee nag loolee doon sunu musiba waaye fu mu nu jaarloo bu ñu fa jaaree rek li nga xam ne bëgg nañu mucc ci dañ ci mucc muy sawara ndax nee na wa ana aaxidun bi hujadikum anin naar man aji jàpp laa ci seeni ndigg wala sawara ngir lan ngir duñu dem sawara waaye day mel ne tafallatuuna min yadi kon noonu dañuy jéem a rëcc ci ay loxaam loolu nag mooy yoon wa duñ ca jaar kon noonu fexe ba jaar ci yoon wi te xam ne bu ñu ca jaaree mucc la mu indi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegtal na ko lu leer nañ ñi jaar ca mooy sunu mucc waaye ñàkk caa jaar teggi ko mooy sunu tàbbi ci musiba. yal na nu yàlla defal tawfiq yal na nu yàlla defal ndimbal in uridu an islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.